budul woon dara du am fii ñi ñi fii woowe waaw tubaarakàlla sëñ bi gis nga de ñooy fii ci tari bi macha allah sunu doom aliloo mooy tari tey sunu xol sedd ñun ñëpp kontaan macha allah muy doomu Ibra Lo ak soxna Awa Gaye macha allah lii nii ndam la fi ndax ñun ban fi nekkee ba léegi ñu ngi koy doog a gis fii mi ngi fiy doog a am moo tax sunu xol dafa sedd wax dëgg yàlla macha allah liñ koy ñaanal lii nii yàlla na nekk njiit laayam mu nekk ay doom yoo xam ne dañ koy tari wax dëgg yàlla ñun ñëpp sunu xol sedd na te lii nii Awa Gaye ak Ibra dinañ ko am wax dëgg yàlla macha allah ku mën naa ni wax tamit macha allah rek nga mën a Awa Gaye baax na gën na riis na bëgg na nit yëf yi ku nekk mën na cee sonn moo tax bu amee bis bu mel nii ñëppay teew ñëppay sonn Ibra moom lu waay wax moom da nga koy tegee côté ndax moom ñëpp xam na ni mel ci dëkk bi moo tax macha allah lu mel nii lu raw lii sax da koy am barke Seydina Muhammad gis nga lu ëpp lii day ñëw ci moom te dina ko gis macha allah lii nii commencement la rek li ci des moo ëpp fuuf te yal na leen ndam li jik ci barka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dund ñun tamit ba suñuy doom di ko tari waaye suñu xol sedd na te bis du tuut borom lay tollool barke Seydina Muhammad wallaahi lii nii xamoon naa ne dina am ci ëtt kër Baye Sidi bi ndax kaar tubaab fakkaal la ma nga ca ngéeji yàlla waaye dafa bëggoon alxuraan bëgg doomam yi wàcc mu dem tey ba sëtam wàcc xam nañ ne xol yëpp sedd na wax dëgg yàlla kontaan nañ suñu xol sedd na yal na leen yàlla defal jàmm defal xalifa mbuub mi nga xam ne wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam macha allah yal na ko yàlla fay ñun loolu rek lañ koy ñaanal ñu dund tamit ba ñun ñi fi teew ñëpp suñu njaboot di ko def ci barka bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey dara du sedd tey dara du manqué léppay doy barke yonent bi. salaamaaleykum maa ngi nuyoo man la Lo dëkk Kër Souleye Lo wax dëgg fa yàlla bis bi moom macha allah gone gi ndeyam moo baax Awa Gaye bu amul woon lii moom ñu rus wax dëgg yàlla nit ku baax la macha allah disponible si ñëpp nangu ñun daal dañoo manewul wax sax waaye liñ bëgg a wax lépp sax xaju ci macha allah ñu ngi koy ñaanal lépp luñ ko fi defar rek si alxuraan ji rek yàlla na doon njiglaayam lépp barkeel si darajay nabi Mustafa mu dund ba nekk magum lislaam mag mu am ñam lépp si alxuraan ji rek alxuraan ji moom luñ ci deful lépp luñ fi deful rek dañ koo amul waaye lépp luñ man rek dinañ ko ci def si dara si kàttanu suñu borom alxuraan jee ko jar macha allah kenn ku ci nekk rek ku yor sa doom nga yóbbu ko si xalifa mbuub mu jàngal ko ndax xol yëpp sedd na macha allah kontaan nan daal dañoo manewul wax waaye kontaan nan lool macha allah te doom ja nday ja wax dëgg yàlla aale moom yaayam doongu liggéeyu yaayam la daal lii lépp macha allah kontaan nan daal yal na lépp barkeel si darajay nabil Mustafa ak papa Ibra suñ papa ju baax jooju nekk ak ñun si kër gi wax dëgg fa yàlla mention spéciale baax yaatu di kaf ak ñun ak yëpp macha allah def ñu comme ay njabootam daal ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla taxawaay bi yàgg si darajay nabil Mustafa waaw kontaan nañ trop si bis bi wax dëgg yàlla macha allah suñu xol sedd na guy wax dëgg yàlla ñuy sant di jiital ki nga xam si ne moom mooy kilifa kër gi di borom kër gi di Baye Sidi Lo wax dëgg yàlla yaay faama fañ tëdd wax dëgg yàlla seen danañ taali wax dëgg yàlla macha allah ndax lii moom wax dëgg fa yàlla dafa neex sa sët mokkal li nga xam si ne moom mooy alxuraan sa doom mokkal li nga xam si ne moom mooy alxuraan neex na sedd na xol wax dëgg yàlla jagle suñu borom la képp ku fi nekk wax dëgg yàlla tey sa xol sedd na macha allah dañ koy ñaanal moom mi nga xam si ne moom mooy jiital li nga xam ne moom mooy ay kilifaam di Awa Gaye ak Ibra Lo wax dëgg fa yàlla macha allah mbégte mu rëy la daal wax dëgg yàlla ndax alxuraan dafa nekk loo xam si ne maanaam nekk na loo xam si ne lu am solo la ndax képp ku fi nekk rek sa xol sedd na képp ku fi teew rek tey ji boo ñëwee gis mbooloo mi wax dëgg yàlla kontaante ak fierté bu mat sëkk moom lañ am man day sama doom si ñaari côté wax dëgg yàlla ndax turandoom ba yàlla na ko yàlla yërëm tam sut ko li nga xam si ne moom mooy aw fan fa mu tëdd tey ji wax dëgg yàlla taal na ndax Ibra dafa nekk koo xam si ne moo sama nijaay wax dëgg fa yàlla xaritoo gu mel noonu nee na xaritoo amul de waaye xaritoo googu tax nañu ne xaritoo am na ndax sama nijaay Ibra dafa nekk ñoom ñaar ay xarit yoo xam ne mu njëkk ko duppee li nga xam si ne moom mooy turandoo mu nekk loo xam ne lu rëy la tey jii dund na ba ni mu fi jógee amul takk ndeer amul doom de waaye fayul ndax tax fayul mooy Ibra da koo njëkk a duppee li nga xam ne moom mooy doom man nee naa lu ne am naa ko si àddina waaye jour bi ne Awa Gaye am na doom tey ji jour ngénte la ñu ne sa nijaay Baye All lañ ko tudde sama nijaay wax dëgg fa yàlla keroog li ma yëg sama yaram ak li ma yëg man rek maa ko xam wax dëgg fa yàlla ànd naa keroog mbégte moo xam si ne
ak li ma sentir man rek maa ko xam ndax dafa nekk loo xam si ne lu neex la ndax yàlla mayu ko takk ndeer de amul doom de ba ni nga xam si ne noonu la làqoo suuf waaye mel ne na fayul ndax tax fayul mooy bisu tey bii wane na ko trop ndax Ibra dafa nekk moom sama nijaay ay xarit yoo xam si ne Ibra keroog jour ma ñëwee ñuy bëgg a dem Louga sama nijaay gaañu ñuy bëgg a dem bi ma agsee fekk ko si bitigam ñuy bëgg a dem noonu Ibra keroog gis naa mu ànd ak lii boo xam ne si ne mosuma koo gis Ibra nga xam si ne tey jii xaritam dem na genn wàll dem na léppam dem na barke Seydina Mouhamed ma ne ko Ibra lan la mu ne ma Anta mu ne ma Ibra day sama xarit mu ne ma aale day sama xarit keroog moo ma jooyloo wallaahi ndax lu ma jooyloo yomb waaye keroog moo ma jooyloo keroog bi mu feebaree ñu dem seeti ko hôpital man ak Ibra ban àggee mu jàpp si loxo Ibra bi ne ko Ibra mu ne ko dénk naa la Anta mu ne ko Ibra mu ne ko nekk leen si lu baax bu ngeen nekkee si lu baax da ngeen am àddina da ngeen am àllaaxira mu ne ko Ibra mu ne ko dénk naa la Anta xam nga Ibra dafa nekk koo xam si ne kenn mënut a wax si moom barke Seydina Mouhamed Ibra lépp lu mu mënti doon muy dëkk bi ak lépp lu mu mënti doon ak lépp lu mu mënti doon rek Ibra kenn mënu koo fay barke Seydina Mouhamed Awa Gaye nekk koo xam si ne ku yaatu ku bëgg lu baax macha allah yamale ñëpp boole ñëpp bëgg ñëpp muy magam muy rakk nga ëmbewul ñi magam xamuñu ay rakkam macha allah li may leen di ñaanal yàlla daal di leen ko ñaanal yàlla na ko muurloo wax dëgg fa yàlla ñëpp kontaan na wax dëgg yàlla macha allah képp ku fi nekk rek kontaan na wax dëgg yàlla macha allah man daal li ma koy ñaanal mooy turandoom ba yàlla na ko sut aw fan. képp ku yor sa xale jiital li nga xam si ne moom mooy éducation ndax bu amee li nga xam si ne moom mooy éducation am yar am ay teggin lépp loo xam si ne bëgg nga ko si moom rek danga koy am si moom waaye xale boo jiitalul li nga xam si def si moom li nga xam moom mooy éducation amul yar amul teggin du xàmmee mag du xàmmee ndaw nu mu xam koo xam si ne moom la war a jox respect moom la war a jox cër du xàmmee koo xam si ne moom la war a jox worma waaye xale bu amee yar am teggin am éducation boo xam si ne dafa ko si moom jiite ko si moom rek fu mu nekk rek day ràññee jiital li nga xam si ne moom mooy alxuraanu karim bi si dëndam ndax alxuraanu karim bu jiitoo si li nga xam si ne moom mooy sa dënd rek maanaam lépp loo bëgg rek da lay yomb comme lii nii leçon la si sa xale boo ko amee mu nekk xale bu ndaw nga jël ko dugal ko si daara boo ko dugal si daara nga jàngal ka soo ko jàngalee éducation bokk na éducation bi nga xam si ne moom mooy jiitu ndax daan la ko daan la jàngal bu paree bu dee xale comme nii daan la ko yaral li nga bëgg si moom da nga ko si am te fu mu mën a di dem dafa mën a nekk. Xalifa moom laay mujje dama koy mujje moom ndax li tax ma di ko mujje di ko tëje moom man mii taxaw di wax man jàngal na ma lu bëri def na ko si man moo tax dama koy tëje lu bëree bëri def na ko si man jàngal na ma ni mu ñu jàngalee dem ba di ko jàngal ko suñu doom di ba ñëw tey jii si dëkkam bi nga xam si ne moom la gën a bëgg muy Kër Souleye macha allah tey bi mu fi ñëwee fierté la fi ñëwee ndax dafa bëgg Kër Souleye maanaam Kër Souleye yëmalewu koog dara dafa bëgg Kër Souleye nekk loo xam si ne lu rëy la si moom da koo bëgg man mii jàngal na man mii taxaw di wax ba taxaw ni di wax ginnaaw yàlla tey ji mu jàngal li nga xam ne moom mooy suñu njaboot ba jël ko tey ba indi ko fii tey jii ba lii nii am ñëpp ànd ak see fierté ak xol bu sedd guy loolu jar na sant yàlla Xalifa dañ koy ñaanal yàlla ndax nee na ndaw kenn du ko gërëm danga koy ñaanal yàlla loolu la maam si daan wax borom kër gi nga xam si ne tey ji làqu na tey ji sëtam bii di tari boo daan wax mu ne la tàllal sa loxo ma ñaanal la boo tàllalee sa loxo mu ne la ndaw kenn du ko gërëm dañ koy ñaanal yàlla waaye Xalifa Mbuub dañ koy ñaanal yàlla duñ ko gërëm ndaw dañ koy ñaanal yàlla waaye kenn du ko gërëm li mu bëgg moo xam ak fi mu bëgg a àgg ak fa mu bëgg yàlla na ko fa yàlla àggal si barke daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di ziar di balu àq di am kontaan ci bisu tay bii nag mu nekk bis bu rëy di nuyu suñu gan yi nga xamante ne si ne ñoo fi ñëw ànd ak Alé Lo pour mu indil ñu li nga xamante ne si ne moo taxoon ñu yóbbu ko ca daara ja mu nekk lu am solo bis bi nag rëy ci ñun lool ñu am ci fierté lool kontaan ci lool nag wax dëgg yàlla di ko ñaanal rek li nga xamante ne si ne moom la fi wàccee ci alxuraan ci dëkk bi yàlla na baawaan ci dëkk bi baawaan ci réew mi yëpp ndax yàlla mën na ko ci barke yonente bi xam naa bis bi moom tey luñ ci def rek xeem nañ ko ndax jar na lu ne gëléem sax ku ko fi tëroon tey rendi ko dagan na ci ndax yeneen yin koy def yaakaar naa alxuraan moom loo ca def rek tuuti na ca daal lépp loo ca mën a def rek defal ndax lépp loo ci def rek tuuti na ci di sant nag ay waajuram tamit yi koy yëkkati joxe ko pour mu jàng alxuraan wax dëgg yàlla amuñu morom ñoom tamit papaam wax dëgg yàlla bëgg na jàng bëgg na alxuraan même yaayam noonu man tabaski gi rek dama koy tooñ ndax xale bi day mujj day jooy ba yëkkat ci yaayam ne ko da nga dugg ci biir néeg bi jàng ba mokkal doog a génn
doo ko dem si xale yi chaque année bu fi ñëwee événement balaa ñibbi dana jooy bay bëgg a ala ko ndax yaayam pini bi mu koy pini pour muy jàng ay liyam kon ñun tamit kon loolu tamit dafay wane ne ñun yaay yi waruñoo joxe suñu doom yi rek pare ci xale bi bu dikkee war nga koy surveiller ba xam njàngam fu mu toll ba xam moom mi ngi góorgóorlu wala góorgóorlu dafa avancé wala dafa arrière kon loolu tamit taxawaay la ci ñun ñi nga xamante ne si ne ñooy yaay yi nga xamante ne si ne ñooy joxe suñuy doom ñuy jàngi kon ñun daal dañu cee am kontante di sant nag bu baax a baax wax dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ ci ñi ci jàpp ñëpp ci bis bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm yaay mi di wax dëgg yàlla nekk ko amul morom yaakaar naa mbaaxam moom buñ ko ku koy wax loo ci wax rek doyul loo ci wax doyul ndax nangu na daal ci lépp rek di sant daara ji nga xamante ne si ne mooy daara Xalifa Mbuub ji nga xamante ne si ne ci la jàngee ba tey mu mokkal bay tari ci ay kanamu waajuram muy sag bu rëy ci ñoom wax dëgg yàlla Xalifa dañ koy sant ndax gis nañ njàngaleem xale bu fa jógee daa wax dëgg yàlla li ñu soxla woon ci moom jikko yi ñu soxla ci moom yëpp am na ci dina am ci moom alxuraan di ñu bëgg ci moom it dina ci am wax dëgg yàlla ñun xam nañ ci dara ndax Xalifa jaar na ci dëkk bi jàngale na fi bari na fi ñu fi nekk tey ci école am ci lañ génnee am nañ fi tamit ñoo xamante si ne seeni résultat ci école am ci la jógee kon loolu tamit sant la ak gërëm kon Xalifa Mbuub nekku fi gan nekku fi lu nga xamante ne si ne day lu bees si ñun donte lee nag li fi am tey ci dëkk bi lu bees la fi lu bees la ci dëkk bi ndax wax dëgg yàlla xale bu mokkal ñëw di jàng alxuraan ci xale bu ndaw bu toll nii mi ngi doog a am ci dëkk bi kon loolu dañ koy sante yàlla di ko sante Oustaz Xalifa moom tamit wax dëgg yàlla macha allah def na lu rafet def lu rëy lim def daal rëy na torop ci ñun am nañ ci kontaante torop tamit wax dëgg yàlla dañ leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp di leen encouragé di wax tamit ne képp ko sa doom képp ku bëgg sa doom def comme nii aale loo def tamit nga jaar fi mu jaar rek fi ka ay waajuram jaarale sa yaakaar naa sag la bu rëy daal sag la daal ndam la tamit kon ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di rafetlu bis bi macha allah luñ fi def rek xeem nañ ko tey ñëpp a kontaan ndax alxuraan moo màgg te moo rëy loo ci def rek doyul kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah